waa comme nu ma ko doon waxee si beneen vidéo ba rek mu dagg vidéo benn minute kenn mënu cee wax dara. waa man su may wutal nit ñi jëkkër ak jabar man ni ma koy defee mooy pour mu séef pour nit ñi xam sëy bu dëggu. te man nit ñu bari ñu may topp nit ñu baax lañ te bugg dëgg. ku bon mënul maa déglu ku bon mënul maa topp moo tax bëriwuma nit ñu bëri ñu ñëw suma live bi because suma live bi duma koy def pour xool li nga xam ne su ma ko defee nit ñi ñëw rek tax ma focus si loolu déedéet. te may wax pour ñun ñëpp askan bi feebar bi ne ci ñun ba tax mënuñoo barke mënuñoo xam jàmm mu faju te loolu gor moo ko mën a déglu. kon nag man nit ñi may follow ñu bëri ay gor lañ waaye toos duma ko seetaan mu dugg ci wutal nit ñi jëkkër ak jabar toos mu soxot moom fay toroxal jigéen ñi góor ñu soxot ñi mel ni moom di fa dem muy xas jigéen ñi bu set di leen saaga. góor ñooñu ñoo leen di takk ngeen di sonn ku fa dem nag danga ko réccu man or not boo demee ca toos di wuti jabar danga ko réccu yow góor gi ne jigéen ju gëm boppam du fa dem. ñu bëri jigéen ña fay dem buy fukk la ñaar ñi kon ñoo gëm seen bopp jigéen ju gëm boppam du dem ca toos di fa wuti jëkkër ndax toos fa soxot ta bañ jigéen. loolu mooy dëgg gi bala maa dee ngeen naan man maa mel ni toos mu jigéen toos fa bañ nit bañ xeet yëpp bañ boppam bañ jigéen gis ngeen ni muy waxee. fa wuuteeg man ni may waxee pour sëy yi baax man sëy yi nit ñi lay jox sëy bu bon ci nit ñooñu rek laay focus jeex na. maanaam naan góor ñi nga xam ne bu ñu la takkee def lii góor gu bon nangam su la takkee def lii def laa loolu baaxul ci loolu rek laay focus. waaye du may nekk naan góor ñi ñëpp caga ngeen ak góor ñi ne bitim réew yëpp caga ngeen ak étudiants yi ne bitim réew yëpp caga ngeen wala pël yi nii wala xolof yi nii wala soose yi nii wala nangam. dégg nga comme moom ni muy def di attaque xeet attaque ay pël attaque ay géer xaw ma géwél attaque ay nangam attaque ay nangam ak a jox di saaga jigéen ñi ñëpp di leen toroxal ku dugg si vidéo bi sax mu saaga la toroxal la wàccee la. xam ngeen ne toos ni muy def fa xuuteeg man waaye nag fa xam yéen góori askan bi yéen ñu bëri ñoo xam ne toos fa ñëw pour weer seen jikko yu bon yi pour ngeen xam ne saa wu ngeen fay dem nag nit ñaa ngi gis seen jikko yu bon yi loolu moom xam leen ko. ak toos fa ñëw pour askan bi xam ne man li may xeex pour góor ñi fa xam góor ñu bon ci askan bi loolu dëgg la moo tax toos ñëw di ko dëggal ngeen di fa dugg di ko dëggal loolu baax na lool. waaye nag pour ne ma koy toog seetaan ko muy wutal nit ñi jëkkër loolu du fi xam may ñëw wutal nit ñi jëkkër te may wax nit ñi ne ku toos wutal jëkkër ja di la sonnal ñëwal ma kaa jëkkër ja kaa toos ndax góor ñu bon ña fay dem jigéen ju ñàkk fayda ba dem fa nag soo oytu sax duma la dimbale loo fay wuti gis nga ko ni mel. fii nag jigéen ju fi ñëw xam nga ne man maa yàgg xeex pour jigéen ñi xam sëy yu baax góor gu fi ñëw takk jigéen di ko sonnal yaa ma tooñ ndax xam nga ne may xeex pour góor ñu bon ñi takk jigéen ñi ñuy sonn. ku ñëw ci man ngay wax dëgg doxal jàmm doxal dëgg jigéen ñi sax di séem ku fi ñëw boo xamee habit wax ko man duma lay wax ay naan taxawal wone sa yaram weeg nangam yooyu yëpp jaru ko jos yow sa bopp ma lay jël ki la bugg wala jël kenn ci ñi nga xam ne wax nañ ne fañ bugg jabar joo xam nangami xat ba nangami xat ma jël kenn su fekkee yow wax nga ma ne par exemple man soo ñëwee ma lay laaj par exemple ne la ñaata xat nga xam ak fooy xootee nga wax ban façon ngi jëkkër nga bugg ñaata xat la war a xam nga ne xat nangam la war a xam rek su ko defee jëkkër joo xam ne bugg na la ci comment bi fay bind ne man xam naa xat yooyu su ko defee ma jël borom su ko defee yow nga xool borom ngeen wax yéen ñaar ci ngeen wax ci live bi nga laaj ko question yoo ko bugg a laaj danaa leen may ba juróomi minute ngeen laajte xante su ngeen d'accord pour xamante ngeen dem ci ron waxtaan xamante te danaa la wax ne da nga oytu bul tëdd ak borom te takkut la bul ne di def ak borom yenn yi bul ne di yónnee sa xaalis muy yow góor wala jigéen tegal sa time soo demee ba gis ne kii bugg nga ko soo buggee mën nga maa ne waa bugg naa kii soo buggee soo commencé wax ak borom si ron te bugg nga ko soo buggee du forcé man nga maa ne waa kii bugg naa ko nataalam mu ngi nii fekk def ngeen vidéo call ba nga gis ne kii moom la yow góor gi nga ne ma kii bugg naa ko nataalam mu ngi nii loolu dama ko dee wax si live bi xam nga lu tax ndax borom xam ne xam nag ami xolof mu ngi suma diggante kii te kon su ma ko tappalee def yenn yi ami xolof dana lonk suma nataal kaama loolu dina la dimbale ba tax borom du fen yenn fen yi waaye du forcé boo ko buggee rek la boo ko buggul ngeen continuer wax si jàmm man du ne may wax pour jigéen ñi toroxal góor ñi déedéet man loolu mosuma koo wax man ma am ñaari doom yu góor moo danaa wax loolu ak góor jur ma ak lu may waxee loolu di xeenu xàqi góor man waxuma pour benn góor toroxal nit waaye toos fay wax pour jigéen ñi torox su ko gisee ni muy waxee ba mu doon wutal jigéen ñi jëkkër sax man dooyaan di wax pour jigéen ñi torox yaa ngi dégg ni muy waxee pour jigéen ñi torox waaw fii moom buñ la takkee ngay déglu fii moom buñ la takkee ngay déglu nangam sotob te déglu boo ko defut ñu fase la wuti keneen te buñ la fasee bu fi ñëw buñ la takkee boo xamee problème sa jëkkër bu fi ñëw bu ñu tudd bul wax ak ñun
oh my god ku fa dem yërëm naa la salaa jóg nag ne xëppataloo su ma jógu toos dana toroxal jigéeni askan bi te torox nañ ba pare fi mu ne nii nag semaine bu ne danaa ñëw samedi ak dimanche bu ma néew di létt nit wala néewuma di liggéey dafa xam benn liggéey bu may xaar bu ma war a commencé te xaw ma ndax samedi ak dimanche lay dem parce que talaata ak alxames may jàngi collège ngoon danaa ñëw ci bëccëg pour nit ñi xam ne fa ñuy liggéey ngoon duñu xam jot ngoon it su ma xamee jot danaa ñëw waaye du ma diggee ne samedi ak dimanche bu ne may def bëccëg ak ngoon déedéet du ma diggee naan àllarba ak alxames nangam déedéet parce que kenn newut di ma fay ci vidéo yi dégg ngeen ko te man maa bëri ay noonu suma vidéo yi moo tax ma wéet ci ndig askan bi may xeex pour ñu faju suñ feebar bi nga xam ne mooy suñ nattu muy suñ programming bu bon bi xam ngeen suma vidéo yi rek yéen ñi ko xam kon nag moo tax ma bëri noonu ba pare may jàngale gëm suñ bopp bu kenn xeesal du tere nga rafet ni ma mel nii lu ci ne bu kenn nekk di dugg ci ay drogue sàngara bu kenn nekk di joxe sëy bu bon muy góor wala jigéen bu kenn nekk di mer jamante paaka kële dee kële tëddi kaso nguur gu bon gi sax léegi-léegi ma leen di wax dëgg su ma leen waree wax dëgg kon nag man maa bëri noonu dégg nga ko sëy yu bon yi may xareek ñoom xat yi yëpp pour mu dakk surtout ci wàlli góor ñi nga xam ne ku leen neex takk ku leen neex fase yenn yi fañ lay fase pour nga dem wala ñu fase la te fekk waxuñ mooy ne joxatuñ la sëy muy góor wala jigéen su bàyyee di la loof commencé di fen di la toroxal lu ko neex def di la sàgganee daal wax na la ne bëggatuma sëy ba pare nit ki sa jëfin mooy gën a wax sa kàddu loolu xàngale wax na ko your actions speak louder than your words kon nag sëy yu bon yi may xeex te sëy yu bon bëri ci askan bi jigéen ñi gëma di seen bopp bëri yu bon yi may xeex yëpp bëri ñeneen ñi di ci jëlee xaalis sax looloo tax askan bi mere ma te man duma jaamu nit ngir xalal ndax faale fu ma xalal suma bopp xam naa suma valeur ne maa gën a foor xalal ju ne te du may wanewu because duma jaamu nit ngir xalal te du ma wanewu duma def lu ma war ta def pour xam waxuma ne masumaa def loolu waaye benn yoon laa ko mas a def mooy nangu woon paa tubaab bi ma takk indi ma fii te tey paa bu mel noonu bu ma doon fay fukki million duma ko nangu yooyu yëpp dama la ko dee wax gëma di suñ bopp geeg nit ñi dugg ci nit ngir xalal muy góor wala jigéen soo boo ñëwee si man pour wut fi jëkkët wala jabar danga xam ku baax te danaa waxaale si vidéo bi nit ñi ku dëgg wut nangam nit ñi nangam xam ngeen suma mbir rek du ne ma lay boolee borom rek lu xew baax na déedéet waaye nag ba tey fañ war a positif xam ne askan bi xam ne ñu baax loolu mooy dëgg gi dëgg la askan bi fañ dund métit fuñ toll ñu ngi wax lu bon li rek di wax métit bi rek waaye xam ne ñu baax ñi mu ngi ci góor ñi mu ngi ci jigéen ñi nañ positif rek loof boo ko toppee topp métit bi nga dund doo dugalante kenn bu fekkee ne yow dundagoo métitu loof sax ak sëy waaye boo xoolee sa morom ñi xool sa mbokk yi xool sa yaay xool sa bàjjen yi xool ñeneen ñi daal ñu ci bëri ñoo xam wala ñoo jege ñoo xam ne torox nañ ci loof wala sëy boo leen xoolee doo ci dugg muy góor wala jigéen wala boo ciy dugg doo ci dugg fully 100% committed ngay dugg di cenkeli di def nii di tiptoo waxuma la nga dugg 100% duggi dof maanaam nga dugg di jël sa ay millions di ko jox nit koo xamagut and stuff like this waxuma loolu waaye xam nga dugg bi ma wax maanaam nga jël nit ki sérieux di wax dëgg di doxal dëgg di ko respect di ko fonk muy góor wala jigéen soo xoolee yenn yi doo ko def te loolu soo ko deful rek wala mënoo koo def wala parewoo pour def ko rek parewoo pour dugg ci loof waxuma nga jël nit tey rek sëy ak moom ëllëg bu la neexee nga def loolu xam nañu koy def mu dox waaye bu la neexee nga teg sa time wax ak borom ba saawo xooloo pour sëy ak moom waaye su fekkee ngaa bëgg a sëy fu mu jaar nga positif loolu mooy dëgg gi fu mu jaar nga positif de man Ami bu leen ma gisee nii foog ne maa bañ a sëy man ba ñu maa sëy de may wax pour sëy yi baax loolu fa xuute ak ku bañ a sëy ku bañ a sëy dëgg du xam joti wax sax pour sëy yi baax ndax bëggut sëy si li muy focus mooy yëfi yu bon yëfi leneen ak leneen mu ngi dund leneen su fekkoon bëgguma sëy du ma ne di wax ñaata xat pour sëy yi baax pour man ak pour yeneen jigéen ñi ak pour suma doom benn doom bu jigéen bi ma xam ak pour suma doom yu góor yi ëllëg ñoom ñaar ñi ñu nekk doom yu góor yu baax ëllëg ci seeni jabar ak seeni doom dégg ngeen ko waaye nag nit ñi fa ñuy wax ne kii bëggut a sëy ndax fa sëy téeméeri yoon wala nangam that's another story sëy téeméeri yoon subhanallah du téeméeri yoon bon you know ma sëy yoon yu bëri depuis ma doxeegu ne because of lu ma dund taxut ne bëgguma sëy wala mënuma sëy yéen ñi may xas ñu bëri maa leen dàq sëy fuuf surtout xam-xam bu ma am nii léegi waaye sëy yu bon yi xam naa ko fa bëri te dund naa ko façon ngi sëy bu bon bu ne sëy ak nit te buggoo ko wala nit koo xam ne buggul la sëy ak yow wala nit kuñ la arrange forcé la arrange la nga sëy bu ne laa si xam te dama ko dee wax te baaxul dañ ko war a condamné ba incha allah ñu continuer la yàlla baax na ya